nation bobu romb nañ ko. D'accord. Parce que loolu idiot wax yoo xam ne nation bobu romb nañ ko. D'accord. Parce que loolu idiot wax yoo xam ne doxoon na suñu diggante ak suñu mbokki tiwaawan yi. Ñun bañ leen accusé ne ñoom ñoo ko inspiré. Tiré la cour ñëpp lor côté mais loolu yooyu réglé nañ ko alhamdulilah léegi mujj na ci jàmm. Président bi dugal na ci. Ba déclaré naan léegi jàmm rek abri ay bokk nag ñooy jote. Waaye ki nekk fii ak ki nekk Chine xamante wuñ duñ jote. Waaw parce que defe naa président bi sax cité na la ci que ni voilà moom rôle am nekkul kan moo. Waaw. Téléphone na ma bi mu ñëwee téléphone na ma di ko guddi. Ci ëllëg sa suñu mbokki tiwaa yi def jëf ju rafet. Waaw wax dëgg yàlla oo sama frère bu nga xam ne mooy suñu imam. Invité côté FM. Ci émission boo xam ne ñoom ñoo ko contrôlé. Bi mu paree ñu yónnee ko seen oto Maodo si mu sëñ Abdou. Mu jël mu ñëw këram ñu ànd dem ci xalifa bi. Daje ñu fay maye jabar. Ñu séddu ko mu maye ko ñu teral ko daal teraanga ju rëy. Mu jógee fa ñëw ci man prendre ma kon. Ñu toog ma ci turu famille bi yëpp. Déclaration ñu comme teral nañu la wax bi jeex na. Heureusement. Parce que ñu wax dëgg yàlla nag. Lii buñ ko yor tey la waaye jamono yu Alhaji Abdoulaye Niass ak Alhaji Malick c' était le contraire mu fi nekkoon. Waaye nag gëjëlee woon rek loolu jeex na si fini bokk gi dellu ci la place am. ñu boo gënaa ay jàmm. Waaw ak dëgg yàlla affaire bi. Dama ne rek ba suñu maam it dañoo dee. talaata ak àllarba ñu ne talaata it waaw àllarba ñu jëseet bi itam. mën nañu wax ne saaga yi tiwaawan fayuk ñaseet. waaye terewul. ku ci saaga yaa tooñ et puis jeex na. waaw. bu ñu jotee yow da ngay ne pat rek jaaxle ba yàlla dindi ko. donte ne dañ ko tooñ ay duñ ko fayul ndéem donte dañ ko tooñ. te ñun njaboot benn njaboot la ñoo salaat Fatiya. kon nag bu dee it dañuy toog. suñu salaatu Fatiya noonu la ñuy saagaa salaatu Fatiya ba yàlla baaxal ko. ku bëgg sere. waaw waaye du def ni ci woyu yi. waaw ndax ku ne da ngay niru fa nga jógee. waaw ku baax. ku fa génnee lu bon rek da nga leen a bëgg a bonal ñoom. waaye walillahi alhamdu sant nañu yàlla. te lii moom dootul dañ ba pencam yàlla. incha allah.